na bii nag ci ay njariñam sama classe gi gépp damaa jàpp ne moo la wax dama naan mu leen arrangé ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax ka ne ca tool ba mën na koy wax ka ne ci atelier ba mën na koy wax ci tëdd ci bilaalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara bu ko neex sax mën naa bañ a système bi nga daal di abonné activé cloche de notification dana tax ba bépp vidéo bi ñu di wala nga daal koy am ñu ngi lay ñaan tamit ngay seen vidéo salaatu ala nabi nag ci ay njariñam sama classe gi gépp damaa jàpp ne moo la wax dama naan mu leen arrangé ndax dafa yomb jiwoon ndax bu dee alquran suñu borom dane la laa yamassuhu illa al mutahharun sañoo laal kaamil bi te jàppoo bu dee turu yàlla wérdu boo mën a wérdu bokk na ci sarte da ngay jàpp ba sell toog ci barab jublu xibla am na ñoo xam ne dañ ciy boole laal lañ ko rek bañ a wax door dem ci wérdu ko salaatu al nabi nag li tax mu yomb juboon néew mën a bul jàpp ci gën waaye bu amoon ngant tiimal boo mënta tiim sax yoroom jàpp tiimoo teewul boo ko defee ñu nangu ko ndax daraja yi ki nga koy defal a tax boo newoon ci biir wanag sax di ko def ñu nangu ko boo ko doon def di ñistal sax duñu la gàntul yow dañ ko nangu boo ko defoon doo ko teewul mel ne kuy kaf di ko waxantu sax ñu jël ko yóbbu dañ ko nangu salaatu al nabi genn goo ci def ay malaayka dañ koy fab jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd ci Madina ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ciw julli gii bu ko defee ka defoon julli gi da cay jariñu yow yonent bi fay la nga jariñu ci bu dee benn nga ko def yonent bi fay la fukk bu dee fukk mu fay la téeméer bu dee téeméer mu fay la junne bu dee junne yoon nga ko def mu fay la fukki junne noonu lay toppee di gën a bari di gën a bari te loolu sax borom xam-xam yi xóotal nañ ko bu wax ne ki ko def te teewluwu ko sax bàyyiwu ko xel dëgg-dëgg seen lu teewluwu ko da ko def nii rek kooku la ñuy wax ne dañ ko fay loolu waaye ku ko teewlu jox ko àqam dëgg jàpp teewlu yi am yëg-yëg nee na kooku moom yàlla rek xam lim ko ciy fay waaye ëpp na loolu lépp xam sëriñ bi kenn mënu ko fay ndax xaside yi li ci ëpp moom la ko ràbbee da ngay julli sax ci yonent bi ci xaside yi mu ràbbee ko ay turu yàlla ak julli ci yonent bi te doo yëg sax na yaa ngi koy def kon murid bi day jàng xaside ba defaru te du yëg na defaru na sax day gis bopp kon sëriñ bi yàlla na yàlla fay ñu gën a góorgóorlu ci salawaat yi ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax ka ne ca tool ba mën na koy wax ka ne ci atelier ba mën na koy wax ki tëdd ci bilaalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara bu ko neex sax mën naa bañ a kurus mooy sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad dafa gàtt yomb moo koy waaye bari nga ne lool bokk na ci liñ ci mën a wax mooy day ubbi ay wërsëg day jàppandal ay wërsëg sallallahu ala muhammad yooyu nag ku ko mënoon rek lu mu gàtt gàtt boo ko mënee di def ci fukki junne ñaar sax ba weer wi jeex nga di ko def boo ko mënul xanaa lu mu néew néew junne benn junne rek 1000 fois loolu 20 minutes sax du ko bis seen nga def ko rek bu dee ab taalibe na gëm ne day liggéeyal sëñ Tuubaa ci yonent bi def ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya ngir sàkku ci ngërëmul sëñ bi yomb na sallallahu ala muhammad def ko junne yoon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya bu dee koo xam ne ak jotam may na ko mën naa jël yi ci des gën nañoo guddante waaye yëpp baax salaatul faatih اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم gis nga sëriñ bi dugal ko ci muqaddimaat ak mawaahibu ak yu bari ci xasida yi ak sax si Urdul Maaxuus am na ci bu sëriñ bi fonkoon la moom it téeméer ñetti téeméer def ko ñett wala junne loo ci man salaatul ummi yi noonu allahumma salli ala muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima googu itam ko man lim boo man baax na waaye maa ngi ci lay biir taalibe yi lim bu baax boo xam ne moom la wax sirul kaw lim bu am solo la mooy
5995 juróom benn junni yi manqué juróomi baax juróomi junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom 5995 ci salaatu ummi mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mooy bis nga def ko lim boobu wala nga def ko junne yoon sa kem kàttan mu ne beneen cheikh yi allahumma salli ala abdika wa rasulika wa nabiyika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam neexa waxe ko noonu bokk na ci sëriñ bi daa faral di santaane bisu àjjuma sax gannaaw takkusaan neewaa na ci njëreem fu mu sëlmalee te digliwul ñu def ko juróom-ñett fukki yoon muy googu salaatu ummi yi googu ñoo xam ne ku ko def fa nga toog wala ngaa jóg ñu jéggi la sa bàkkaar yi juróom-ñett fukki at bind la jaamu yàlla buñ nangu ub juróom-ñett fukki at mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima yoo xam ne bu neex yonent bi la boobu bu ko defee nag lu mel ne allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad annabiyil ummiyil habibil aali al qadri al azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima boobu ummi yi di ciy dugg te mu amaat lu ummi yi amul boo ko gisaan wala mooy VIP bi mooy bi ci ëpp solo nag moom dañuy wax ne sax koy faral di wax rawatina guddi àjjuma donte benn yoon la ci guddi àjjuma bis boo génnee àddina ba di la dugg sa bàmmeel sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo lay nangu ci biir bàmmeel kon genn ëpp ko nga ne moom daal li am solo mooy ñun ñi nga xam ne bëgg nañoo dabaatal suñu dund feccli ko ci aw yiw nañ góorgóorlu salaatu ala nabi koo xam ne mënoo sell bu baax a baax taxawal ak salaatu ala nabi dana la defar sellal la koo xam ne bari ngay bàkkaar taxawal ak salaatu ala nabi koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg taxawal ak salaatu ala nabi ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal ak salaatu ala nabi ku bëgg a bokk ci gaa yi sëriñ bi dëgg-dëgg taxawal ak salaatu ala nabi salaatu yaa ngoog bu ci waaye tànn rek baax na waaye nag nañ koy gàkk ci xasida sëriñ bi ndax ay salaatu yi kese la te lu sëñ bi def moo nu gën a lum deful